asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateurs yi baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm yéen internautes yu ñuy bàyyi xel ci Ken Bougoul TV itam fu waaye mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm. ñu dellu siwaat ci waxtaan wi ñuy faral di seq ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum boobaak léegi defuñu ak moom émission tey jii mooy sunu émission bu njëkk jàmbat yi bari lool ku ne di laaj fan la Ken Bougoul bu Serigne Moustapha nekk mbaa itam mi ngi ci jàmm tey nag fas nañu yéene waxtaan ak moom incha allah ci lu yaatoo yaatu Serigne bi ma nuyu la nga nuyoog askan wi. Serigne ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi ñu ngi lay masawu coono yi waaye day dafa mel ni coono yi moom nit ñee la ci yërëm waaye yow dafa mel ni dara xewul xam naa daal du ñàkk nga wax nu secret bi lan la ku investir ci bâtiment bu yànji lool wut ay waruwaay yu cher lool ñu xëy benn waxtu rek yàq ca lu baree bari bu borom àndek dal rek da ngay xam ni daal am na lu ci xew sëriñ bi dañu gàmm ba ñibbisi rek ay fan yu néew attaque bi am ñu bari àddu ci nag nit ñi daal ñu seen xol feexul la rek ñàkk laa yéene itam sax gi nga xam ni ki nu amul ku dul moom may na la ko ndax mën nga ñëwaat ci xew-xew yooyu. waaw xam nga gàmmu nañ gàmmu jàll na def na ñaari fan liy xew na waaye liy xew yépp man dama koy delloo ci moom moo ñu jàngal ca cour ba Mauritanie ne la yàlla suñu borom ne ñu bokk yàlla suñu borom lim am lépp da koy jaay pour nit ki jot ko nag faaw nga fay prix bi te prix bi parfois du weesu fekk koo jotewul dara mu di la noonu prix bi du weesu fekk koo jotewul dara te yéenewul a teraanga waaye ci biir noonu gi lum xam def la lum am bind lum am def muñ gi nga koy muñ si la yàlla dëggee yéegal sa maxtaba muy dem amu ñu ne bu fekkee dañuy toog ci ay kuuram te la ñu fay jëlee mënuñ ko jariñoo c'est pas la peine ñu dafa teew mu tax yi xew yi yëpp barkeb Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy dara yëngalu ma ci xëy na nit ñi lay jaaxal parce que mais wallaay li ma yëg bëriwul lenn rek laa xentu te moo ma teg bët te mooy moom la ma ko waxoon ne ko am na ñoo xam ne seen xëy ak seen gonte mooy man lan la yéenewul nga man xam naa li may xam ne pat ñoo ngi bind ñoo ngi maas dara fonctionné wul mais est-ce que c'est la première fois lañ ma attaqué tey jàpp bii mooy 4e fois avant Grand Théâtre bi mu defee 4 jours attaqué nañ ma fi génn naa guddi ñu attaqué waat sama cortège te pourtant yooyu yëpp amul benn bu mu mës a déposé plainte parce que sama gis-gisu bopp la mooy li ngay déposé pour yoon atte la mais yoon bi atte am na supérieur n'est-ce pas supérieur boobu am na supérieur encore te ñii ñëpp xasawa jàll mooy seen supérieur ma jàpp ne baatu fa sa yakfikumullahu wa samiul alim ku mu doyul kaaraange bàyyil ma jàpp ne baatu alaysa lahu bi ahkamil haakimiina miim bi yaaba nonara ku mu doyul garanti bàyyil ma jàpp ne asawa jàll ba xay ngementil la rasim waaw ajim lamara ku mu doyul garanti bàyyil ma jàpp ne sa kilifa ñaanal la ku mu doyul garanti bàyyil ma jàpp ne yaay Fatima ñaanal la waxtu xadarat juma bu ne ma sukk ci kanam mu ñaanal ma ku mu doyul garanti bàyyil yii yëpp boo ko ndaree kepp nag da ngay dellu ca wax ba mbokk ma waxoon ne bu xale bi commencé saxi bëñ mag ñi kenn du nelawati mais yan mag la mais kenn bëggul moo mujj ci faj bi kenn bëggul la daaraam bu jee ubbi laaj bi mooy lu tax ba daaraam ubbee daara yëpp fay laaj bi mooy li tax bi daaraam ubbee daara yëpp xew wi benn daara rek moo xew te ci kàttanu suma borom lu ma sukk ci 10 minutes du rati
laaj bi mooy ki dem ba xeeb plante réewam ne da ko fi bàyyeeti leneen léegi fa may sàkke ji pexe ak yéen mooy réew bu moo mën a jëmati ci seen garab bi réew laa leen di faj yee mais xeeb naa yóbbaale kan moo transfert kooku yii yëpp nag dama jàpp ne bu dajoo ci loxo nit gàmmu jaar fi le 10 juin jaar fi le 3 avril jaar fi koor jaar fi kori jaar fi tabaski jaar fi tamxarit jaar fi màggal jaar fi muy atum daaw nga def ci 263 millions te dërëmu naar dugg ci dërëmu état dugg ci day na sant yàlla ñu ne yaa ngi 2021 yaa ngi ci 534 millions état dugalu ci loxoom naar dugalu ci loxoom nit ku weex dugalu ci loxoom ba bi may jógee semaine passée sax Dubaï dese 2 jours avant gàmmu barki Mouhamad dërëmu nit ku weex topp ma ngir lag bañ après mawlid ñu ne participé nañ lu ma ñàkk rek sama ñàkk bopp la kon xaj na bu événement jàllee ñu ne attaque yu mel nii am na mais ñun dañuy yor xel di xalaat mooy ñi seen daara fay parce que xew-xew yi dafa métti nag ba mu jëree la ñu am góomu xol ne ki ndar képp mystique bi danañ ko éliminer man sama retour Dubaï ñi mu seen fii bari woon nañ de le 26 bi wallaay limité ak bari sama retour le 26 bi wallaay ñi mu gaañoon ci xol bari nañ waaw lii yëpp bu juddoo ba léegi ñu ne attaque am na def na une semaine ñi ne ñi yor wàllu yoon jàppuñ ci kenn yaa ulil albaabi nag la'allakum tatafakkarun xel xalaat rek lay jëriñ te yàlla baxuñu fii nag pour afa hasibtum annama xalaqnaakum abasan dañu fa bàyyi ngir lan kayfa tudla alaykum ayatuna wa fikum rasulullah te ñun duñ ay jaahil ay xel lañ yor di xalaat moo tax moment yooyu noonu da nga naan tekk parce que doo nit simple nit plus nga li la sa maam yi joxe yëpp ci arsenal mystique li ma génn ci semaine bi yëpp ci ay cay fatim xajul ci borom laafa bu tilim laaj ko oustaz Mar Mbaye maa ngi koy woon démb ba mu yàgg ma ne ko man dama sax mujj a waaru ndax yëpp bi ma koy jàngal 2 ans 3 ans ci ginnaaw dama leen doon laaj yi ngeen ma jox pour lan la ak lu ma koy doyee ñu ne ma jàppal rek ba sa ngi ñëw ma ne ko soo gisee kon lii yëpp ba tey déposé ma benn plainte dama doon bàyyi ñoom ñi nga xam ne gisal nañ seen bopp lan la ci yoon di def parce que man du ma gaaw a invité sama arsenal mystique mais man yor naa yeneen njaboot yu dul nit te ñuy wax may dégg jaxasoo nit ñi ci biir lu ma soxla ñu indil ma ko te yaa gën a xam ne doomu yaay Fatima ji te xeex ko gën a kaay lekk ceeb ko soo ko déggu sax xam nga ma ko yaa ma gën a xam ne kaa ñu defante moo ma gën a lu ma am ci àdduna te yaa ma gën a xam ne message dong boo ma ci waxee lu ma neexul dinaa rëq sa ndigg kon boo tojee samay oto gaañ samay njaboot wallaay war ngaa xaar deuxième retour c'est mystique te man bu ma ne la mystique rek am na loo ma ko teg xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer waaye sëriñ bi ba léegi ñëw dellu siwaat ci gàmmu gi ndax ki nga xam ni mooy Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum ki nu amul ku dul moom yëkkatiwaat na ay kàddu yu ñaan ak i seede jëme ko ci yow comme na mu ko defee woon daaw ca gàmmu ga loolu day xam naa ni yombul dafa mel ni sëriñ bi mi ngi lay gën di bàyyi xel. waaw Mawlaaya Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha góor pur la nag sang pur la walaay waroo sa maam yi te tasoo yaakaar dama wax barki démb benn mbokk ne ko warmal naa yaay Fatima lool sopp naa ko lool waaye bu génnoon ci bàmmeel weddi loo ma sëriñ Moustapha moo ma bàyyi ko mun ma waxaat ko ma dégg ma ne ko warmal naa yaay Fatima lool sopp naa ko lool mat na ma ndey mat na ma yiir te defal na ma lu ne waaye bu génnoon ci bàmmeel weddi loo ma sëriñ Moustapha moom ma bàyyi ko ndax ma ne ko 2013 ou 2012 bi may dugg ci daara ji gisoon na ni ma meloon biñ ko ñëwee wax ko ne ko sa njaboot bii topp rek
Moustarchidina yi doo ci wax mu ne dënn ba mu yàgg mu kooku nekkee ma bés ma ñëw ujj ko waxtu timis mu ne ma Caat Samba lu xew ma ne ko ci lan mu dafa dégg ne dafa am doomu Cheikh Ahmad Tidiane boo topp rek sopp ko ma ne ko waaw mu ne ma kan la ma ne ko Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy mu ne tekki ba mu yàgg mu ne ma sa ruux du xent ku sellul mu ne ma dana métti ci yow lool nag ndax sa mbokk jolof-jolof yi ku nekk xam na leen mystique dañ ko téye seen loxo te dama lay yaxanal nag te village bi nga dëkk wala cosaan bi nga dëkk yaa fa njëkk taxaw na gëm nga Serigne Moustapha kon nag faaw nga nangoo dékku prix bi nag mu ne ma du yomb ci yow de parce que man ngëm-ngëm du ma ci forcer nit waaye jàppal rek ta nga ngoy nag wallahi nii la ma ko waxee woon barke Muhammad mu ne ma jàppal rek ta nga ngoy da nga ca am lu la nit jiitu ci daara ja amu ko fa ndax li ma liggéeyee pour yow la maa ngi fàttaliku bésu altine boobu ma sukk ci kanamam mu jël loxoom ñaanal ma mu dex même altine la duggaat ci bàmmeel boobu kon loolu du hasard moo taxit ma wax mbokk bi ne ko ka tëdd ca bàmmeel ba bu dekki woon weddi loo ma Serigne Moustapha moom ma bàyyi ko kon borom laafa yi booy ba ñu noppal seen bopp dawuma virgule parewuma pour dellu gannaaw virgule tey laay gën a taxaw ci social tey laay gën a taxaw ci dimbale gor tey laay gën a taxaw teggi tawadi ba bul tubay fay nit mënu ci dara la ma leen waxoon ne leen ay atte ginnaaw la leen dem leen fii ba Grèce ba Inde ba Siin maa ngi toog di leen xaar mag bu la wax maa jàngal kenn bëggul xuruuf waxul dëgg ku ne la maa ko jàngal gàncax waxul dëgg ku ne la maa ko orienté ci faj waxul dëgg ci barke ñaar ñii la ma yàlla séddee loolu nag ku mu naqadi waaye kalaame ko yàlla xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ko dégg séeréer mbokk téléspectateurs yi kenn bëggul ba Serigne Moustapha Sy ngeen di jàkkaar lool ñuy waxtaan ak moom gannaaw attaque bi nga xam ni amoon na alxamis ba la ñu génn dégg ngeen leeral yi mu ci jot a def waaye Serigne bi xew-xew yi bi mu amee rek ñu baree bari dañu foogoon ni sax kenn bëggul dafay jël pause waaye ca suba ga ci nga tàmbalee def say consultation dimanche ba itam faj nga la moo tax mbir yi yëngalu la. waaw xam nga mbir su la bettee te nga sóoroon ko dana métti mais na war a méttee du ko métti maa ngi xaar sax yeneen yu gën a pire yi te mi ngi ñëw man li may wax xam naa ko de waaye waxtu yooyu nag ñu waroon alerter sax ñu war a xam ne alerter weesu na nag le jour tabaski soir programme woon nañ ko maa yow yi berkeel yi ba leen ci bedd bi ne berkeel leen rek li carte gi parce que man bu ma waree xeex dëgg-dëgg du ma utiliser jur berkeel yi laay utiliser moo tax ma jël bu jigéen ma yóbbu fële jël bu góor bi resté ko fii jël njaboot yi ndaw yi ba leen ca bassin ba ca ginnaaw ñu leen toog leen foofu xaar ma pour xaar dernier souffle bi jugat te fii ba 60 ans barke Cheikh Seydi Maodo maa ngi taxaw di xaaral wallaay baalu ma kenn pardonné ma tamit kenn dafa fekk am ku tàggat sama ruux ba lu yëngu léegi dama yëngalati rek waaye li xew yi yëpp bu xewoon samedi sax ba tey dimanche su ma xëyee faj parce que faj sama deret la nekk faj mooy sama vie la bokk damay gis sax ci fan yi weesu ndeysaan jour consultation yi ay nit dañuy ñëw dagg ticket ba agsi rek sukk jooy ba doy rek demaat seen yoon ma ne waa lu xew ñu ne ma ñëwul pour consulter ji nañ ñëw pour gis la rek xam ne yaa ngi ci jàmm ma gis ay njaboot yoo xam ne groupe WhatsApp Chahra ñoo nekk Tunisie maa ngi leen di nuyu au passage ma gis ci biir semaine bi même pas une semaine bi ñu dajale wat 8,5 millions ne ma wax ñu ban tur la koy defar rek ngir li nga yàqu la yëpp ñu def ci suñ participation boobu Ousmane Thiam seen groupe WhatsApp ñoom it mention spéciale maa ngi leen nuyu di leen ziara ñu nekk Turquie
ñoom it ci biir semaine minimum xaw ma si liñ dajale ci montant kenn xamu nu mu toll pour ne ma waxutuñ sax oto yi ngay war tegal ñu yëpp fële ñun ñu jënd la yeneen oto yi gën a bees seen oto yi dàq seen oto yi wala ne yow dag ñoo jaral parce que ñun diaspora bi xam nañ fi ñu toll ci yow ma ne leen wallahi xam naa yëpp waaye ngeen baal ma rek nag ma ne dafa am lu ma waxoon ak sama njaboot yi ngeen tegul bët mooy ba buntu bay fay lu waay di mayal say mbokk parce que bayit sa wew tànk ma ne ko gis ngeen cadre photo yi sax groupe WhatsApp yi ko daan indi bu ñëwee prix bi ñu ci defoon dama leen ko delloowaat pour bañ tuuma rek moo tax sagaru mystique yi mënu ma jàpp parce que lekkuma àq waxuma la ca gannaaw dëgg waruma nit te du ma war borom bi ma bind moo tax boo ma tooñee xaaral sa retour la ma lay wax ne réew mi nag bu fekkee dañu dem ba ne sopp fi Serigne Moustapha kirim la nañ ñu ko wax ñu xam ko fësal ko kirim la fi nañ ñu ko wax ma xam ko dinaa ne sama benn yaay bu baax ndeysaan ma ngay yuuxu di jooy rek naan ma waaw maa ngi xaar ba nga génnati fi rek waaw tudd fi diw ma ne ko gis nga sama ruux gi boo desoon ci sukuraat dong sama ruux du day di wax Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy jërëjëf kon nag yaay booy booy noppal sa bopp ndax man waruma yaay Fatima ndax ci ndénkaanam laa nekk ba léegi moo tax ma ne ko yow mi toog di wax ak man que tëdd ca bàmmeel ba bu dekki woon weddi la ma Serigne Moustapha moom laay bàyyi kon nag waxuma la ak yow si la valable tamit ci képp koo xam ne mbokk deret nga ci man xam naa ne naqari na leen ndax yëg naa ci ñu ci bari ñoo xam ne na nga ko ñaxtu jooy bay bëgg a dee ak boo doon ko seen mer ma ne leen bu mën a tekk wala ne leen tekk ci 2 mois 3 mois sax du fa àgg da ngeen gis virus yi commencé judd parce que Covid virus la woon kañ la juddu bi ñu attaqué ay jullit fan Chine yàlla frappé Covid war a judduwaat benn façon Covid la war a nekkaat ñu attaqué waat nit te mu nekk ki yàlla rus te ba boobu laa gëm nekk ki patron ñaanal yaayam ñaanal ko nga ne virus bi da ngeen après da ngeen ciy rëcc même bu leen ko seen conscience joxe wu leen koo gëm man xam naa li may wax moo tax xaayaan ku dégg séeréer kenn du xam le wax lépp. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer waaye sëriñ bi ndax mën nañu seenu ay changement ci liggéey bi gannaaw xew-xew yi nga xam ne jot na fi romb maanaam nga jëlaat yeneen i mesures de sécurité yu nga xam ni dafay tax liggéey bi gën a mucc ayib. waaw changement amut ci benn côté parce que li fi nekkoon ci côté niveau sécurité lañ yokkuwaat effectif bi rek mais li ma dolli 100% wala 1000% mooy mystique bi suuf si sax dama ko tooge moo tax koy ba waajal sa bopp wallaay ku xam lépp wax lépp li ma sponsorisé yëpp ci ay ma ak faro ak xutelet injaan yëpp wallaay xajul ci nit te dama koy def ba pare fierté ndax kenn du xam le wax lépp wallaay ku bëgg jàmm sooy ba moytu ma tabax ma fi dama ne woon teg naa ay xeex ci ay weer ci ginnaaw mais après mawlid laa yeelu bari sama yaram mu jógaat moo tax ñoom ñi defoon ni dama leen sax félicité xamul lu tax parce que dama ci jàngaat beneen bind mooy saay-saay du teg ci gañoom dafay yolomal rek moo tax ma tegaat arsenal boo xam ne 32 ans mooy garantie bi du fetal du xej du weñ yëpp naa leen ci kàttanu suma borom te maa ngi xaar retour bi rek laa yàkkamti xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer mbokk téléspectateurs yi daanaka sax day léegi ñu yegg si fi ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi waaye sëriñ bi am na ñennat ñu nga xam ni dañuy bëgg sax ñëw faju waaye dañuy xaw a ragale xel foog ni daal à tout moment saay-saay yooyu mën nañu ñëwaat dal ci seen kaw maanaam daal dañu ragal ni insécurité fi mu ne daf fi am loolu ndax yaa ngi ciy bàyyi xel. dama ne man bu doon garantie sécurité dangu sama kër laay jël du ma ci tay quartier bi du ay kër laa fi am ay kër laa fi am ah te ku fi yeewoo di fi fanaan maa la fi ëppale ay kër ku fi yeewoo di fi fanaan ëppoo mu fi ginnaaw ëppoo mooy moyen ëppoo mooy dugg-dugg maa la gën a jàng lu baax teg ci gën laa jàng lu bon teg ci jàng nag lu bindu ci kayit
alerté woon naa ko benn mag ci kim yónnee ma ne ko waxal diw ne ko man ak moom du combat defu 2 jours xaw ma 10 jours ma génn benn mbokk délégué karma ne ma nga baal ma kat dama bëgg ñu dem nuy ji diw sàngam parce que dafa daanu feebar ma ne ko ne ko première vaccin yi ñëw na xaar deuxième yi parce que man xam naa suma bopp wallaay jaayuma bàkkuma tiituruma soo gisee ma xeexee tekki gàllaaj yëpp tekki lépp teg fële dafa am lu ma dem ba yëg ne bu nekkoon 100% maa ngi ci 4000 et quelques %. kii dong dafa ma ci doy sëkk te li ma ko nandal mu naan ci deret bi semaine bi yëpp yàlla ump góor mu tax bàyyi ma rek fan yii dama nekk balaay li ma sabal waxuma la mbedd yi mais tab la ci waan sax ba fii ku fi ñëw ci jàmm ngay ñëw ci jàmm ngay ñibbi ndax ka ca géej gi moom ma jox garantie boobu moom ñàkkul fayda de walaay bëgg xëy nga xam ne gëq na moo tax yow mi xalaat ñëw fii pour am garantie wala pour njàqare dalalal sa xel ci kàttanu suma borom walaay du ma wax ci ruq tey laa gën a taxaw ba 2022 ba 2021 mun loom daane waaye année dafa juddoo tuddee mystique bi moom fii ma ko téye jaaxaan taxul mu bougé de mu tax ku ngeen mën yónni leen bëgg ju ma sax nag loolu ngeen xamul rek mais bu ma demee ba ren di déwén nan xool ba ren di déwén rek fa in aajuuka fiihi fa qul taalaw nadu abnaana wa abnaakum xaayan ku dégg séeréer inna batta rabbika la shadid xaayan ku dégg séeréer kalaala yun basana fil xu tamma faa yerud la liif laam xaadam dellu sàngam ak sàngam taataa xeet ja ma mujj xaayan ku dégg séeréer. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi li ñu war a wax day jeexul waaye waxtu waa jeex xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. waa di sargal bu baax sama njaboot yi ne ci kër gi muy niveau sécurité mention spéciale jàmbaar tigi leen yàlla na yàlla fay leen yiw di rendre hommage tamit bu baax samay mbokki bopp muy ñi ma bokk ak ndey ak ñi ma bokk ak deret ndax bi mbir bi xewee ñoom ñëpp wane na ne ñun doomu jolof-jolof nga te dañu pare pour protéger nag maa ngi ci dégg benn mag bu baax mu ne ma ku la ci noonu rek daa fekk li yaay Fatima daj ndayam daju ko moo tax waaye ñi seen xol sell fierté lañ am ci yow parce que doomu jolof-jolof pire nga te benn mag jàngalu la mu ma lii kum doyul dara dana doyati di sant bu baax tamit suma mbokk bi nga xam ne moo di Mansour Lo moo jiite localité Diamaguène te muy mbokk bu sincère nag mbokk bu dëgg lool te li ko ñor bariwul dëgg rek ko ñor yàlla na yàlla fay ko yiw di sant tamit bu baax sama mbokk bopp mu di Moustapha Ndiaye ci taxawaay yi ci orientation yi yàlla na yàlla fay ko yiw maam Cheikh Maktoum Prod maam Khalifa yàlla na yàlla fay leen yiw ak mboolem journaliste yi nekkoon yëpp ci compte Ken Bugul TV mu di montage soxna Binta mbokk mi Njaga Fuuti yu Cheikh Faye yàlla na yàlla fay yow ñëpp parce que mbir yi wax ne bu mbir amee ba jàll ñi ci jàpp war nga leen cee sant mais man ñi ci jàpp kenn jàpp ci poos ten te jàpp ci orientation di sant nit bu baax sama mbokk Abbas Gueye bi nekk Tëngéej yàlla na yàlla fay ko yiw ndax ñi ñëpp dañu bokk ñu jàpp ci bànqaasu Ken Bugul góor gi ma xojo saar ak ñim ànd ak ñëpp yàlla na yàlla fay leen yiw moo tax wolof day wax na nag bu mbir xewee ba jàll te ñi jàppoon ci bànqaas bi santoo leen doo ay góor soxna Xadi Seck ma nga ci biir soxna Ndey Xari ma nga ci biir ndax ñoom ñoo ànd ko nag équipe bi demoon ci waawoon jàppale leen ci wàññi kon nag ndawut ba ci suma mbokk bopp boobu soxna Binta Jéeju wax dëgg yàlla moom mbokk bu am taxawaay ci biir section yi yàlla na yàlla fay ñëpp yiw ndax dafa mënul ñàkk tey nag mais ku lim juum sant naa leen gërëm naa leen groupe WhatsApp yi nga xam ne ñoo nekk Turquie Algérie
Corée Suisse Thiès yàlla na yàlla fay leen yiw ndax seen taxawaay intérêt doxul sama diggante ak ñoom te dafa mat a ràññee nag xanaa bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom mi Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene kon nag wa ma salika ala lahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko sababu lu leen